salaamaaleykum ñu amaan mbégte di ñëwaat su suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi gars yi di rafetloo émission bi passé nii bi ngay dugg si mbirum wujjoog yooyu. aawo yi ñoom xam naa ne xaw nañ laa mere tuuti ci la nga leen wax waaye ñoom ba tey ñoom ñoo ñëwaat sax soo xoolee ba tey ñoom ñoo ñëwaat si laaj bi ndax ñoom dañ ne bañuñu sax wujj waaye jëkkër bu nay bi nag dem wuti beneen jabar moo leen xaw a jaaxal jëkkër ju nay maa ngi ci loolu wax di waaye ñaar nag laa lay waxal gis nga bëriwaat nag tey jii nit koo xam ne ñu ngi ko jiinu nay amut am nit koo xam ni na muy amee alalam tar na taraay goo xam ni ci lim koy dugal waaye nag léeg-léeg nga gis ci ku mën a calculer sama waa ji sant Guèye rek moo ma def rek enseignant yi nee na jawa ji daa def jëndi boisson ñëw man loolu dama ko doon gis gars yi di ko def ay vidéo ma ciy leetaan mais maa teew toog fekkee ma ne ko man sama teraanga gi métti na nii nga ko calculer man sama yow calculer métti na ne ko léegi nga jox lii ana dees ay waaw ma ne saa yi du yow mu joxe di am ñoo xam ni xam nga da nga naan dee gis loxo bu dagg ñoo xam ni juddaale wu ñu loxo dañoo kët sama loxo boo amul daa day waxut yàlla ci yàlla musal dégg nga am ñoo xam ne nag amuñu dégg nga ndax nee nañ jigéen boo ko joxee bul ko laaj weccet sa soxna nag moo tax ñuy wax ndax nee nañ lépp loo xam ni man ko banque da koy defaat ci biir kër ga dégg nga ndax kër ñaara ko seq góor ak jigéen dégg nga moo waral ñaan ñiy sëy day baax loolu góor gi di jéem a góor di dimbali jëkkëram bu baax dégg nga waaw wata mag ma ne ma nii yaddullahi rek waaw gis nga ndeysaan kuy laaj sa jëkkër nga jàng yaddullahi ñetti yoon sa loxo doo àgg fawqa aydihim de ñetti yoon boo ne ko sa ñëw rek wax turam jàng ko ñetti yoon sa loxo rek tëfli ko ci wax sa turu jëkkër rek daal di koy woo ko sa jëkkër da nga koy wax ñetti yoon tëfli ko sa loxo woo sa jëkkër soo koy tàllal loxo mu lay jox doo fu àgg fawqa aydihim de yow yaddullahi fawqa aydihim moo am dégg nga laaj ko sa jëkkër da lay jox loolu dafay dimbali lool soxna yi ci wàllum ñiy laaj seen jëkkër mu mën leen a di jox dégg nga képp koo xam ni yàlla dimbali na ko mu bëgg di laaj jëkkëram mu koy jox te lam koy laaj jëkkëram di ko gaaw a am day dem marché lii nag xam-xamu tettal la moo tax mu gaaw dégg nga léegi day dem ba marché bu demee ba marché muy fay doxantu wala moo xam daal ni muy demee marché lii mbiru mag la de xam-xamu séeréer la su demee ba marché muy mel ni luy doxantu ba dégg ku naan jaay ma bu nee jaay ma rek mu tibb suuf si ne andil noonu lay jëndee suufu marché bi bu déggee ku ne jaay ma rek moom mu ne andil tibbee ko suuf dégg nga mu ut laaj ut koko laaj boole ko koko lu muy lay jox laaj koko ut laaj ut koko gis nga boolee laaj bi ak doomu koko bi dëbb ko boole ko suuf soos ak xorom ak suukar daal ci wax turu jëkkëram ñetti yoon boole ko ndox mu tàng sangu ci ñetti fan lu mu ko laaj rek mu jox ko lii xam-xamu séeréer la moo tax mu jar a bàyyi xel mu jar a ba saxi xel la lu am solo la même ci njaay am na ci beneen yoon waaye loolu yombut a jàngale dégg nga ndax da ngay dem ba dëkk bu gent nga def fa la ngay def ne nit ñi bàyyee dëkk bi wuuti ji beneen dëkk noonu la ñuy bàyyee yeneen place yi wuuti sa place waaw du loolu nag yomb ta jàngale comme foqet la waaye moo gën a violent waaw moo tax bëriwaat na nag jigéen ñoo xam ne du seen jëkkër leen bañ a jox mais dañu umu dégg nga te dafay bari ci jëkkër si jigéen saabu bi nga xam ne yow boo gisee ngànt moom ngay laal warut a bokk ak saabu bi ngay sangoo mais da ngay gis jigéen gis ngànt jël saabu bi muy sangoo di ko sangoo te yaa ngi gis ngànt waaw ma ngi mel ni tey jii si misaal lu ma lay jox bool bi nga raxas sotti léegi-léegi butitu jën yi nga def kii ngeen jéggal ma ci ni mel nga dem këpp ko ci pax mi jëlaat bool boobu yekk ci añ nag naan añ bi lu tax kenn lekk ko yaa tuñ sa bopp daa setut nit ñi xiif nañ waaye daa setut moo cay am
léegi yow saabu bi nga xam ne ba ngay gis ngànt moom ngay jëfandikoo saabu boobu la mag ñi dañ daan am seen néegu ginnaaw bu nu tollee si yenn jamono gis nga saabu ba nga xam ni moom ngay gis ba ngay gis ngànt moom ngay jëfandikoo waroo di ko jëfandikoo wala boo utee ab saabu doole ji matee su nga dagg ko bi ngay gis ngànt bee ngay laal waaye boo setee bii ngay laal waaye jël benn saabu rek di ko jëfandikoo loolu da lay ni muy umee góor noonu lay umee jigéen dégg nga ndaysaan waa ji dafa maa woon ne ma yow man maa ngi doon dee ba mu ko bàyyee laa commencé sant man ak sama jabar ñoo daan bokk saabu waaw mu ne ma ba ma ko bàyyee laa commencé sant dafa bëri si yoo xam tey dinaa am lu ma la may ci wàllum koo xam ne dafa jigéen ju ko def da nga gis ak ubbeeku fuuf ak xorom jëla fuuf rek nga boole ko xorom nga sangu ci ak loo umu ga deñ waaye nag bul umaat sa bopp boo defee yooyu ba noppi dégg nga am na yoo xam ne tëju rek mën naa waral sa jëkkër nga koy laaj mu bañ laa jox dégg nga kon na ci jigéen ñi di góorgóorlu bu baax te di sangatu waaw yaram di ko bàyyi muy fendi baaxul dégg nga di sangatu léeg-léeg nga dee sangatu waaye di ci boole waaye ku leen digalu sarax bu ñu ko génnee loolu it jëmul kër léeg-léeg da ngay jekk saa am sa soow boole ko biscuit jaxase woo gone yi ñu xéewalu léeg-léeg nga jekk saa am sa tuuti weccet jënd sa ñetti ndabu laa yooyu dana tax sa sëy dëgër ba noppi dana tax sa jëkkër yéen ñaan ngeen déggu nga ñaan ci say soxla nga boole kook laax ngeen jëfandikoo loolu da ciy baax loolu dégg nga yooyu yëpp mag ñi ma dañ ko daan def dañ daan toog jekk saay génnee sarax woo xam kenn santu leen ko waaye seeni mbiru àdduna la ñuy bëgg mu defar ndax sarax dana fànk lu bari te di wax jigéen ñi nañuy jug di naafile jigéen loolu da caa baax surtout nag sooy tàmbali di njaboot waaw da nga ci gis sax loo léeg-léeg koo xam ne taluti julli loolu gënu léeg-léeg day baax ngay jug di naafile di ñaan yàlla say soxla muy faju say soxla borom kër yi muy faju sa jëkkër bu lay romb di xëy nga koy ñaanal dégg nga muy waral moom bu amee yàlla dafay wommat loxoom mu lay jox dégg nga ndaxte neex na dafa neex lool uti ji waaye dafa neex lool sa jabar amul soxla ndax jigéen dañ koy gàtte waaw loolu neexut dégg nag ci boobu Sénégal mais jigéen kenn du ko dañ koy yàq comme ni ñuy yàqee da nga koy gàtte surtout nag jabar ndax nee nañ ki gën a mag ci ngeen jéggal ma ci kàddu gi ndax xawut jekk ci doxaankat yi mooy kan mooy ki takk jabar ba noppi continuer di ko doxaan kooku moom waaw bari na ci de ñoo xam ni dem nañ bay doon ay kilifa waaye ñu ngi doxaan seen jabar ba tey ña ngi koy gàtte ña ngi koy jox lekk gu di ko wax lu neex ba noppi di ko may fu or baaxee ñu jëndal ko fu dàll baaxee ñu jënd photo baaxee ñu jëndal ko waaw loolu mooy gàtte sa jabar waaw am na lu ko tubaab di woowee sax dégg nga kii kuwaay ki fàtte naa ko dégg nga waaw ñoom dañ koy woo gentleman waaw non man gars yi foofu rek gentleman waaw loolu gentleman waaw mooy koo xam ni non saa yi war damay gëstu de dégg nga kon mooy koo xam ne da ngay gàtte sa jabar dégg nga loolu daf ci baax dégg nga waaw daf si baax lool ngay gàtte sa jabar dégg nga moo waral nit ci jigéen ñi di góorgóorlu bu baax jigéen ñoo xam ne nag am na ñoo xam ne rabaleem téye dégg nga nañu wax si produit yi comme que gars yi dañ koy laaj loolu dégg nga ñu ci wax kii mooy produit yi rab bi waaw mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ moom mii tey li ci gën a ndaw rek mag ñi nee nañ képp koo xam ni rab daa nekk ci bërëb na ko xooj rek def ko ci butéel gas ko suul ko ci bërëb boobu rab boobu du fanaan si te ba illaa yow mi din tant que butéel baa nga fa dootu fa ñëwati donte butéel bi sax da nga ko faa génne bu fa amee 21 jours mënatu faa dugg moo waral nit sangoo ko ndeysaan ndaw seddade ma bu xale bi daanoo rek ndey ji daanu mën jaaxle naa de wala ko léegi dama leen yónnee ñaari sase yéen xool ba xam dina daanooti gis nga dañ koo sangoo jëkkër ji daa jàng bay bëgg a dee ma ne ko nattari saar bu ko neex du daanooti munu ne man damay gis gars yi non rab man ni mu yewee gars yi sax man damaa jaaxal waaw xam nga ñàkk xam gi rek ka leen jàpp waaw naan koy tuubal fii mu génnal fii yooyu yëpp ay soot ñaata nga ciy gis ñu tuubal ba noppi rab bi dañ ko daane lan wala ñu fay ñëwaat di faju yooyu ay caaxaan la rek dégg nga kii nag da nga koy jëfandikoo mu bàyyi la kenn du wax du jëli bëri duñ la filmer caméra doo génn si te nag produit yi yombaay gi moo nax nit ñi 60 000 yi ñu leen koy joxe te ngay mën a dem gars yi joxe la que 500 000 yombaay gee leen nax waaye nag dafa toll fii ñu toll jamono mu toll foofu rek waaw jamonoñ ci kanam
waaw jamono ngi ci kanam. ku koy am heure bii moom boo ko amee heure bi mën ngaa am chance tombé si 60 000. waaw ndax àgguñ ci 500 te it nañ ko bàyyi foofu rek ndax ñëpp mën cee jot. dégg nga waaw waaye nag li ca daal yàlla xam li yàlla xam daal doy na. yeneen yi mën nañ cee def tuuti rek. xam naa dañu bàyyi ba ñëwaat sax. waaw ndax yii moom bugguma cee développé. waaw ndax benn bu nekk dañ koo war a toj. kurab bi dañ koo war a toj. waaw kurab jàpp ba moom mënatul am doom moom rek nga koy jox mu jëfandikoo am doom. mais kurab téye ay kayitam mu jëfandikoo ko ñetti fan ñu woo ko. mais loolu du sant yàlla. kay. baax sax gis nga bëriwaat na nit koy gis ay mbiru àddunaam lépp di yàqu te lu ndaw a ko téye. moo tax garab gi ñu génnee ko ngir ñëpp jot ci. dégg nga. waaw yal na yàlla barkeel te def xéwal ak tawfeex. amiin adresse bi moom moo nekk benn braak wetu hôpital Yagmar téléphone yi nekk noonu si suñu écritel mu nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 képp koo xam ne nii la bëgg nga si produit mooy surtout garabu rab bi nga xam ne wax na ko soo ñu woowee incha allah ñu ñëw jël si la jox la ci garab yi yomb na lool nu mu ko waxee rek am na ñoo xam ne 500000 lañ koy joxe moom da koy yombal joxe ko fukki junni. 60 000 francs donc kon loolu mooy bàyyi defal yàlla donc di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam